door a jël la nekk xale. waaw kaay mel ma feeñ tuuti mel ma tuuti ma feeñ. ñëwal xañ nga si de. Aja Baye Modou. ñu jël directement combat. man dama fa mu nuyoo parce que. non ñun fii per Thiam moo ñu jox programme bi. ma bëgg nga ñëw parce que ñun suñu jëmm yi xeebu yi. waaw ba paay toog fi ni leen. après boo paree nga nuyu leen avant tout. parce que ay kilifa leen. maa bëgg a di war ma non du si kese de seetaane sax. waaw sama ni nga avant tout damay njëkkee si yow. di ñuy sama père di ñuy police yi avant tout parce que mooy loolu. amoo 40 da nga bañ revanche la. am naa 40 la di ñuy suñu papa ak Mor. ak suñu kilifa yu baax yi toog nii di leen nuyu bu baax waaw. aja tàmbali. caatu waa ji dugg na ci lu mu demee nii. caat saa yi neexoo ngeen nag de. waaw taw feex rek Baye Modou. Modou Mbaye ki maa gën a nekk xale. li may def ci làmb. coono yi may def ci làmb. Modou Mbaye voyage laa jógee nii. pour daj coono rek. coono yi nga daj moom du ko daj. Serigne Touba Mbacke daj ko. kii làmb xoolal ma la gën a nekk si ma la gën a nekk. kii comédien la. Baye Modou maa ngi sant ñëpp jërëjëf borom Touba jaaraama Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul Modou maa ngi sant ñëpp maa ngi nuyu sama yaay baax a baax di nuyu sama papa di nuyu Père Thiam sama papa bu baax a baax maa ngi koy siyaar di nuyu Abo Fiw borom Grand Dakar suma xarit suma mag Baye Mor la grand promoteur maa ngi koy siyaar wér a wér Modou laamu ji jarul wax ji di bëri barki Serigne Touba Modou kii barki Serigne Touba Mbacke ñemew ma Modou kii samay nit lay daw fi muy dugg yëpp xam naa ko moo jarul wax ji di bëri. kii fa la toj ba man ba may di la bàyyi xel. yow loo def si làmb yow lan nga def si làmb man ba ma lay bàyyi xel sax yow ba am li may sikki saak si yow caat yow. ak ñoo daan yow. yow li seen tubaab waxoon tubaab bi laa lay wax boo njëkk woon si man déggoo ma de. boo njëkk woon si man. non du yegg sax bay bëri wax di taxaw du am man. Baye Modou kii boo Kër Masala tàpp la wax jee fi ne rek barki Serigne Bamba Modou kii bar bi sifflé jarul wax ju bëri ji nga nekk fii di rëy lamine góor nga xola jarul wax ju bëri ji di rëy wax ju bëri ji yaa ko yelloo caat maa la gën nekk xale fuuf Serigne Touba Mbacke maa la gën nekk xale dinaa la duma dinaa la daan maa la bu doole dara yow raal nga Modou Mbaye Modou dem na xola kontaan naa ci wéef bi ma wéef kontaan naa ci yow ñoom ñoo ko njëkkee Kanaara barki Serigne Touba Mbacke Modou Mbaye yow bu dee li may wax amul yàlla moo ko daan le jour ba dooma daan parce que li ngay wax amul ndax dooma ñaari booy la jox ni may envoyé pour bëgg a xam sama tur soo sa kaw yow soxla ko maa ngi nuyu maire Dieyna ba Ndiaye bu Kër Massar sa maire moom xam na maa ngi koy siyaar ba yaa doomam la dara waji di bëri dara waji di bëri caat loo wax na nga ko wax fii dans le jour incha allah da ngay daanu maa la ko wax maire Dieyna ba Ndiaye waaw moom xam na kii maa ko dàq bëre waaye kii li may def ci lamb da ko daj waaye Modou kii jënd na glace ca première minute ya wax jee fi ne gars yi kërëb bu lamp bi doon fay muy daw génn Seydina Mohamed billaay wallaay lu ma wax nii du ma si réglé benn baat du ma ko si réglé su bëggee nu cons lamb ji ni yow ba su lamb ja Modou kii su ma gisee ba su lamb ja maire Dieyna ba Ndiaye laa ji xool doo ma teg bët de caat su ma futteekoo ba gaaw gis ma fi Seydina Mohamed kii su ma futteekoo ba dongali bàyyi boobu day yaakaar man kii yee am nag mooy ñëw am nag kane ñooy bëre ma jommal la si nag it fan leen di soxla sa put bi laay aw nga waaye jàppee sa put bi laay aw yow doo mbër caat billahi naa la daan ba wat la yow billahi li ngay bañ a ñam di nga ko ñam par force fii karaw ci yow yëpp ko wat yow déggoo ma yow gis dara maa la mën bari wala gëmoo loolu yow wala ndagaaru de billahi maa la mën dañoo xotti blouson yi blouson yi jarul leen Modou Mbaye kii ba nga xam maa la bu doole mu futteeku bàyyi leen ba après nga futteeku moo leen maa la gën town la ñu lay jantal maa la bu doole ñu lay futteeku tàmm ngeen fu ngeen dem simeeku bàyyi leen yooyu Modou ay jantal meen lañ ay boy comédien caadal bay doxul la nga ñëw si maa ngi lay ñaanal jël bu rëy vite fait barke Serigne Bamba vite fait suma xarit la suma lépp la maa lay ñaanal jël bu rëy wala déggoo loolu yow jël bu rëy maa la ñaanal borom may wax ak yow buun wàcc pont jël bu rëy yow waxal ak man tàpp bi nga déggoo ma la bés boobu di nga doon yow góor waaye wala doon déggu leneen mama nga fi sax mama nga naan maa ngi léegi woote leen waaye ngay waaye kii du dara barke Serigne Touba Mbacke maa la bu doole waaw bàyyi ba après bilaay maa la bu doole combat la de moom combat bu garaaw nga tëgg combat waaw aja woote non kii tabu wala bu doole de tabu wala bu doole de
li ngay dagg sa yaram ay da ngay ruux ne li nga am si lamb ji xaru tàpp nga lekk rek lan lay jox amoo benn njëriñ léegi nga am si lamb ji temps bi jeex na jàppale leen cat yow li may def doo ko def si lamb man damay compétir doo woote doo ma di jël yow kii wooteel waaye dañuy woote mënu mais lamb ji li nga war a neexal kii li muy wax ne ay waxu tàppe saf na ba nii Modou ay waxu tàppe kii xool bi bon na bu yàgg mer jeex na Ndiaye siyaara ndam rek kii bi laa wala Modou Mbaye dama koy daan invité ko kii bi laa kii li comédien la kii li la xam Modou Mbaye kii li la xam booy bi daa garaaw de barki Seydina Mohamed maa ko gën a garaaw ma jaaree sa kaw ngay xam sama garaaw yow Modou Mbaye xam nga terrain maa wàcc gën a yoonam garaaw bu ma la fekkee saxaar sa kaw la yow billahi dama lay daan Modou Mbaye kii maa gën a gaaw fuuf avant tout j'ai pas fait les bancs kenn dina gaaw j'ai pas fait les yow bancs doo taxaw da ngay daw mam bi sa waay wax léegi aboo fi ñu ma daan ñu ma daan Modou Mbaye kii ñu ma daan ñoo ko gën a xottee aboo fiw mam bi mu wax léegi gis nga bés boo nelawee ñëw su ma la dóoree ci bopp di nga doof te dootoo tane li ngay delloo ni di comédien da ngay jouer théâtre yow jouer théâtre ngay def ñëwul bii ni lamb waaw wooteel ma lamb comédien du ko mos barki Serigne Touba dama fas yéene tekki bu dee xoolal bu dee xaalis Modou Mbaye am na suñu kër ba ëpp mais man deretu lamb mooy daw sama yaram Modou soxlawuñu loolu ay li muy wax ni amul ndelu bi yaa ngi nekk fii di war a fëra war a mën a jërë jee yow di nga wax may ma wax yow nekkal góor daqoo maa wax dama nga mais nekkal góor jigéen laa léegi la bu dama lay daan billahi dama lay daan avant tout j'ai pas fait les bancs il faut me avant tout xam nga commencé si Aldo maa ngay sant si combat bi dama bëgg mu jàpp si bolo gi je pense nii la après xoolal li ma liste bi ku si mel ni Aldo waaw da ngay bàyyi ma woote nag da ngay doo ma jox liste ba pare di wax mais ma wax tuddi Keba Kanté Gamou Boy Maliou Mbaye Bilal Diatta Père Aldo waaw doo ma bàyyi ma waxal li war Père Aldo Munil Tandiagoro Souleymane Sy am Bas waaw da ngay déglu tamit ñu woote la Bas dépôt faire waaw doo déglu ñu dégg seen tur Bas dépôt faire Baye Mbaye Bas Boulangerie El Hadj Dia Dof Awa Kanté ASC Pas-Pas ASC Jubo ASC Bokk Jom waa Mbolo ASC Jàppo ASC Arafat ASC Fass UTB ak ASC 2 3 4 5 waaw ku si mel ni sama yaay na jàpp si combat bi ku si mel ni Keba Kanté pel Aldo wax nga ko fii ñoom samay nit leen wax nga leen fii bis bi dama bëgg mu taaru man moon mi xam na ma lamb ji li fay neex maa koy def bu dee ambiance maa koy def bu dee daan maa koy def kii dima moromam Baye Modou maa ngi sant ñëpp sant waa Medina baax a baax di sant waa Bawol di sant waa Fass Mbao maa ngi sant waa Fass Mbao fi ma jógee maa ngi sant baax a baax Modou di sant booy Mandal dañoo sonn ci man barke Serigne Touba booy Modou temps la ni liggéey nag tamit quoi da ñuy may loolu yow tamit yaa ngi wax sànq ba tey ñu di lay déglu Modou maa ngi sant booy Mandal ah cet ba cet bàyyi ma kenn waa Fass Mbao gëj nañoo nelaw ndax man Modou surtout waa cité Mandela cité Aline Sow Pasteur Darou Salaam Modou maa ngi sant ñëpp di sant sama yaay Modou bu baax a baax a baax a baax Modou jigéen ju mën góor jàmbaar ji kooku maa ngi koy char bu baax di nuyu waa benn tali Grand Dakar ñaari tali maa ngi sant ñëpp di woo sama sëriñ sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim maa ngi koy woo mu jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax sama papa Camara borom cité Aline Sow Camara maa ngi lay woo bu baax ci làmb ji yow ak madame Camara maa ngi leen di woo ci combat bu baax a baax maa ngi woo madame Koundoul maa ngi koy woo mu jàpp ci làmb ji bu baax a baax maa ngi woo monsieur Koundoul di nuyu sama yaay dëkk ci cité bi yëpp waa fondation bi sama ñoom yaay Maam Jaara Baar sama ñoom yaay Fat Daaf maa leen di sant ñoom jëwrin am baax ma kenn Modou sant sama mag yi sama raq yi sama waa kër sama grand mor Modou bàyyi ma kenn ñun ay borom Ndakaaru lañ Modou kii dinaa ko duma naa ko daan jarul wax ju bëri ji fayal xool demal toog Modou dana dem toog jeex na mais ma sant sama waa dëkk yaay waa Casamance maa ngi di woo si combat bi ku si mel ni Bukot Neema Kajoor maa ngi di woo si combat bi ba Bignona maa ngi di woo si lamb ji sama waa dëkk pap maa ngi di woo si lamb ji Mali ba Bakel ba Mudéeru maa leen di woo si lamb ji ñoo jàppale seen doom waaye man sonn naa de pare naa si combat pare nañ si loolu day dem ci grand combat bi day dem si grand combat bi ani ma micro boobu al ma micro boobu ñu grand combat acca mbokk yi ñu ngi dem ci combat bu mag bi Laye Bruce Lee moo koy bëree ak vite fait mu nekk combat bu am solo combat bi ñu génn léegi moom mooy drapeau Baba Sy waa CNPE
mu nekk combat boo xamante ne combat bi ça promet de combat tuddee nañ leen combat bu rëy boo am solo Laye Bruce Lee ak vite fait Laye Bruce Lee maa ngi lay nuyu bu baax a baax. grand moom maa lay bëggee di la ziar di bëggee ñi fi teew ñëpp di leen wax ko toogaay bi yàgg na quoi. booba léegi ñu ngi toog ndax ñun suñu jëmuy xew yi. xam nga di leen bëggee ñoom ñëpp waa di sandaat yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waa sant sama Serigne Maolana Cheikh Ibrahima di sant sama wasila Baye Cheikh Mamadou Insa Diop di ñaanal sama waajur bu jigéen fi mu nekk gënal ko fi mu jógee ak ñamu fekke ak ña ko fekke sama papa yàlla bàyyi ko fi ak yeneen bàyyi ba ñu fekke suñu njëriñ quoi yaa alhamdulilah macha allah vite fait nuyu naa la loolu ñu ngi lay fay di wax onze billah bismillah inna waani yàlla yëkkatil micro bi jaaraama maam Serap Fall ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi di sant sumay ñaari waajur di samay waajuru ndigg di sant sama waajur ru suñu Abdou Lahad Mbacke borom leer di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di sant ñi ma fi àndal comme ku si mel ni méta ak gars yi suuf yile baaba sama rak da siy bëre di ko ñaanal yàlla may ko ndam ak yanda ak caatu ndakaaru xam nga di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal comme force de l'ordre yi boobu léegi ñu ngi taxaw di leen ñaanal jàmm suñu papa yi ñu fi nekk ak ñi ñu tuddee drapeau beeg ñëpp waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp daal incha allah ñoom ñaar ñooy bëre combat bu mag bi mbokk yi nuyoo nañ Nabou Yadane bégalaat nu ak Assane Seck loo ma may ma yóbbu ngewel demal lamb sàccati ba mbër ma waaf ca géew ba waaw waaw waa jànge yaa fi war a daan yow daan samba yande ngan yaa waaw ay waay yaa fi war a daan yow daan nga leeno waaw waaw waa jànge samba yande ngan yaay kon yaa fi war a daan yow daan nga leeno waaw waaw waa jànge samba yande ngan yaay ñaari doomi yaay booy ñooy bare samba yande ngan yaay ma ana baba lay woo ngir sàkkul boppam yow baba ngir sàkkul boppam moo yàllay sàkk jiit ana birima faal sa yaay booy daa liggéey ci sa kër baay ay waay yaa fi war a daan yow daan nga leeno waaw waaw waa jaage tey la samba yande ngan jaay bamba milano ay waay ay ana mooro doomi gar mi laayaw moor juufo waa jaage ana moodu bay faal tey la samba yande ngan jaay moodu bay faal sama bay faal be waa jaage tey la samba yande ngan jaay ma way ana birima faal am nga ñaanu yaay am nga ñaanu baay birima faal waa jaage ay waay ana pap cuun lay woo samba yande ngan jaay ana pap cuun lay woo mu lamba ji sàkkete pap garmi la ana pap cuun ngi sàkkul boppam moo pap yàlla mooy sàkk njiito doomi yaayu birima faal lay woo doomi garmi la doomi yaayu birima faal mu lamb sàkkete ma way ba mbar ma waaf ca giw ba ana Modou Baye Fall yow lay woyal ay waay Modou Baye Fall garmi baa ngi ne toog waaw waaw waa jaage doomi yaayu birima Fall lay woyale di nga doone jàmbaar Fall yàgg na lool waaw waaw waa jaage tey la samba yande ngan jaay ana birima Fall Modou Baye Fall waa jaage ne Modou Baye Fall waa jaage borom xel kom automobile lay woo tey la samba yande ngan jaay ñaari doomi yaay Modou Baye Fall waa jaage tey la samba yande ngan jaay
waa jaange yaa fi war a daan yow daan nga leen ay na moom Juuf lay woo waa jaange Modou kontaan naa Mbaye jërëjëf ma faali Kumba Ndaama Mor kontaan nañ ci yéen bi ngeen jàppee ba tey baloon waaye nag Modou Mbaye tey jii làmb ji signature bi ñu ñëw nii dañoo gis suñuy kilifa ñu ñëw toog nekk ay parrain ñu ñëw toog te boo leen gisee ñu toog nii ñun ñu nekk fii sànq ba tey di famille Seck di yëngu ci làmb ji lii di suñu big di suñu fooy kon ñoom bu ñu toogee nii parrain bi toog nii fu ñu mënti jaar ñun famille Seck dinañ tëgg sabar yi ñu teral ñu parce que tey la bés bi waaye suba la nettali bi dañoo bëgg ngeen teral ñu parce que ku leen gis xam ni tey jii ñëw ngeen fii ci bés bi te yàqu leen bés bi ñëwal tëggi na waaw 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 Samba bari daw